maa ngi am mbégte bu baax ci topp gi ngeen ñu topp fii ci sunu YouTube bii di Kolere TV ay coboog nanu namu xel yi caxu tey bi mooy dafa am loo xam ne moo sut giléem ba noppi gën a yaatu aw ñay te bu guddee mu mën a fanaan ci ak ron lal loolu mooy lan kon nañu sonal sunu xel yi ndaxte xel jëriñu lu dul xalaat kon nañuy abonné di partager te ngeen xaar ñu ci suñ beneen numéro fii ci Kolere TV. su fekkee abonné go cliquer bind bu xonq biñ bind s'abonné nii soo cliquer ba pare gis nga am na cloche bu génn ci côté bi nga cliquer tamit cloche bi soo ko cliquer gis nga ñetti cloche mooy génn nga cliquer ci kaw fiñ bind toutes les notifications comme nii soo ko defee abonné nga ci canal bi activer nga notification yi lan moo ci des bala ngaa dem muy loxo bi jëm ci kaw def ok jëm ci kaw nga cliquer ko wane ni aimé nga vidéo bi te lii nag doo ci fay dara te dinañu jàppale ci liggéey bi ñuy def